ci siyaaq biñ ko jëfandikoo loolu farata la waaye mu ne Ali rek nga daan la gënuloo jàmbaar ci nit ñi ndax yonent bi ko gën a jàmbaar loolu ay wax yi naxa saxandang la ndax ku ne xam na ne Ali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom waaw moom dañ koo jëlale kon boobu mooy fukkeelu point bi ak juróom fukkeelu point juróom benn mu wax ne ci minhaaj ba tey ci 4e xaaj bi ci page 105 mu ne lam yatamakkan ahadun minhum min al imamati illa maa ann al umura stasaba alayhi wa nisfu al ummati aw aqal aw aksar lam yubayiuhu mu ne bi muy wax ayma yooyu mu ibnul mutahar di lim ci sëti Ali ibn Abi Talib Ibnu Taymiya wax ne kenn ci ñoom jàppandiwul pour mu nekk imam ku dul Ali ibn Abi Talib moo ci nekk imam te nee na ak la muy nekk imam yëpp maa anna al umura stasabat alayhi mu ne mbir yi dafa jafe woon ci moom ba genn wàllu xeet wi wala lu gën a néew genn wàllu xeet wi wala lu ko ëpp sax jaayante wu ñoo Ali ibn Abi Talib c'est-à-dire kon dafa mel ne dañ ko wóoluwul moo tax jaayante wu ñoo moom loolu beneen xadxa la boo xam ne xadxa na ko ci xaqu Ali ibn Abi Talib donte la def na ko bi uslubin zaki uslub boo xam ne moom da ngay def say saaga min warai sitrin kasifin aw raqiq waaye loolu ñun lu comprendre nañ ko bu baax a baax def naa 16e laa mujj wax de bu dee 16e laa mujj wax kon 17e bi moo ci topp waaw mu ne falam yazhar bizaay falam yazhar fi xilaafatihi diinul islam loolu mi ngi ci 4e xaaj bi ci minhaj ci page 118 waaw mel na kon yi gën a garaaw yépp ci minhaj bii la nekk mu ne l'islam yokkul l'islam fesul feeñul l'islam siiwul tesaaroowul ci xilaaf ak Ali diine l'islam maanaam dafa mel diine l'islam daf ci delloo gannaaw waaye jëmewu ci kanam lool la ishaara noonu waaye dégg nañ ishaara bi bu baax a baax waaw fukkeel beeg juróom-ñett mu wax ne ba tey ci minhaj bi ci 4e xaaj bi ci page 161 ak 162 mu ne wa min al maalum an al xulafa al thalatha ittafaqat alayhim al muslimun mu ne bokk na ci li ñu xam muy ñetti xalifa yi nee na jullit ñi dëppoo nañ ci ñoom mu ne wa kaana sayfu fi zamanihim maslulan ala al kuffari makfufan an ahli al islam mu ne booba jaasi ñi ngi ko bocci ci kaw yéeféer yi waaye bu dee jullit ñee moom dugalal lañ leen seen jaasi ci mbar maanaam booba yéeféer lañ daan rey waaye kenn reyul jullit Ibnu Taymiya yaay wax de mu ne waaye wa amma aliyun falam yattafiqi almuslimuna ala mubayaatihi bal waqaat alfitnatu fi tilka almudda mu ne Ali ibn Abi Talib nag moom jullit ñi dëppoowuñ ci jaayanteeg moom mu ne li fi am sax fitna dafa am ci jamono jiñ jaayanteeg moom faf wa kaana sayfu fi tilka almudda makfufan an alkuffar maslulan ala ahli alislam mu ne jamono jooju jaasi ji ñi ngi ko bocc ci kaw ñu ngi ko dencal yéeféer yi bocc ko ci kaw ahlul islam maanaam booba waa al islam lañ doon rey jullit rek lañ doon rey ci xilaafa Ali nee na wa huwa waaw daanaka loolu su ma ko liiree ba continuer dafay xaw a bari tuuti te soo yi dafa xaw a bari bu ngeen gisee may liir nas bi di joxe numéro page bi pour ki bëgg a def taxqiq mu def taxqiq ba ñu xam ne lii du ay waxi kese fukkeel beeg juróom-ñeent mel na ne juum naa ci ni ma koy numéroté fukkeel beeg juróom-ñeent mu wax ne ci minhaj bi ba tey ci juróom-benneelu xaaj bi ci page 116 mu wax ne wa ahlu sunnati walillahi alhamd muttafiquuna ala annahum mubtadiatun daalluun yaani alxawaarij
wa annahu yajibu qitaaluhum binnusuus as-sahiha wa anna amir al-mu'minin Ali radiyallahu anhu kaana min afdali a'malihi qitaalul xawaarij. mu ne waa sunna dëppoo nañ ci ne xawaarij yi xeex ak ñoom lu war la, dañ leen a war a rey, loolu lu war la. mu ne waaye amirul mu'minin Ali radiyallahu anhu nee na bokk na ci jëfam yi gën mooy xeex gi mu xeex ak xawaarij yi. gis ngeen foofu da ngeen di yaakaar ne jàmm la wax, waxul jàmm, parce que Ali ibn Abi Talib nga xam ne ba mu tàmbalee ànd ak yonent bi ba muy dugg ci lislaam kenn xamul kañ la ah, comme li sëñ Ismaïla bind léegi ne moo fanaanoon ca lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba yonent bi di gàddaay. jëf jooju jan jëf moo ko gën? keroog la mu jëf ca Badar jan jëf a ko gën? la mu jëf ca Uhud jan jëf a ko gën? la mu jëf ca Xunayn jan jëf a ko gën? jëf yi mu ànd ak yonent bi ak ca Xaybar yi mu ànd ak yonent bi nga xam ne def ci ay jaloore yu kenn mësul a gis, mu bàyyi ba yonent bi génn àdduna ba xawaarij yi génn muy wax ne bokk na ci jëfam yi gën xeex gi mu xeex ak xawaarij yi. kooku daf koo xam ci ne li passé amu ca defu ca ngëneel, defu ci jaloore. loolu na ngeen ko bàyyi xel, mais na ngeen ci yeewu. moo tax may wax ne ñun uslub bi muy waxee nii uslub zaki la boo xam ne ñu bari mën nañ koo liir defe ne daf koo tagg, fekk foofu taggu ko, daf koo xas. def naa kon ñu ngi ci 19 yaxsul bil qitaal non ci minhaj bi ci 7e xaaj bi ci page 454 mu ne walam yaxsul bil qitaal la maslahata ad-din wala maslahata ad-dunya wala qutila fi xilaafatihi kafirun wala fariq muslim. déggal wax boobu mu ne xare yi Ali doon def, xeex yi mu doon def, nee na maslaha diine nekku ci, maslaha àdduna nekku ci. ah kon de du jihaad. kon ne Ali kon xeex yi mu doon def moom àtte na ko, nee na du jihaad, parce que su fekkee walam yaxsul bil qitaal la maslahatu diin wala maslahatu dunya, nee na qitaal yi mu doon def yëpp nee na intérêt diine amu ci, intérêt àdduna amu ci. mu ne wala qutila fi xilaafatihi kafirun, mooy xilaafaam kenn xeexu ceeg benn yéeféer ah, wala fariha muslimun, ab julit tim kontaanu ci. seet loolu yaakaar naa doy na waar bu ñu demee ba kenn ci alxulafa rachidin bokk ci soppe yonent bi yàlla sopp ko, te ab jullit bu dëggu doo nga koy bëgg, ab naafiq doo nga koy bañ, bu ñu demee bay wax ci moom wax ji toll nii te ka cay wax doy na waar nañ continuer. ñaar fukkeel bi mooy mu ne ñaar fukkeel bi point mu ne wa Ali radiyallahu anhu lam yaxussa ahadan min aqaribihi bi ata. lakin ibtada bil qital liman lam yakun mubtadi'an bil qital. mu ne Aliyun jagleelul kenn ci ay jegeñaaleem di ko jox alal bi mu yoree, bi mu nekkee amirul mu'minin, comme niñ koy waxee naan Ousmane dafa jox ay nitam alal, jox leen poste, comme ni ko Ibnul Mutahhir di waxee, di jéem a jëm Ousmane moom itam. waaye loolu Ali ibn Abi Talib moom Ali ibnu Taymiya nee na defu ko. lii may wax nii mi ngi ci juróom-ñetteelu xaaj bi ci 231 ba 233 232 mu wax ne laakin ibtada bil qitaal liman lam yakun mubtadan bil qitaal, waaye mu ne waaye dafa njëkk a xeex ak ñu xeexul ak moom. astaghfirullah, ndax Ali xeex naa ko xeexul ak moom. nee na xatta qutila min baynihim ulufun muallafatun min al muslimin, ba ñu rey mbooloo mu bare ay junni ñu rey ko ci jullit ñi. wa in kaana ma faalahu huwa, mu ne wa in kaana ma faalahu huwa mutaawilun fihi tawilan, noonu lañ ko bindee noonu la ko bindee ci, noonu la mbind mi mel ci minhaj. waafaqahu alayhi taifatun min al ulama wa qaalu inna haulaai bugaatun wallahu taala amara bi qitaali al bugaat
bi qawlihi fa qaatilu allati tabghi lakin naazaahu aktharu al-ulama mu ne su fekkee dafa tawilatim wax ne ñii xare ñoom lu war la ndax yàlla dafa wax fa qaatilu allati tabghi nee na am na ay boroom xam-xam am na ab lim ci ay boroomi xam-xam yu ci d'accord ak moom mu ne waaye ñu bari ñi ëpp ci boroom xam-xam yi d'accorduñ ci ak moom na leen lim bañ xam ñi d'accordul ci loolu ñoo gën a bari wala déet ñaar fukkeelu xaaj ba ak benn mi ngi ko wax ci minhaj ba tey ci juróom-ñetteelu xaaj bi ci 241 mu wax ni wa man zanna anna haulaai isna ashara hum alladina taataqidu rafidatu imamatahum fa huwa fi gaayati aljahl fa inna haulaai laysa fihim man kaana lahu sayfun illa ali ibnu abi talib wa maa hada falam yatamakkan fi xilaafatihi min gazwi alkuffar wala fathi madina wala fataha madinatan wala qatala kafiran lu mu jëlee rek ci ay ñëw mu ne Ali ibn Abi Talib mënul woon ci xilaafaam xeex gi yéeféer yi nee na ubbiwul benn dëkk wala fataha madina wala qatala kafiran te rayul benn yéeféer kon boobu mooy ñaar fukkeelu point bi ak benn mën nañ cee taxawee ba beneen yoon te yii yëpp bu doon dañ koo jëlee ci téereb jàmbur sax nga ne ci téere jàmbur la jóge waaye ma nga ca minhaju sunna foofa lañ ko tibbee kon léegi jàpp naa ne waratu leen a yéemu ci tere gi muy tere ku ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom dootu leen ci yéemooti ndax da ngeen xam ne lii lépp koo wax moom lu ne mën nga koo wax wala boog li mu wax Ali ibn Abi Talib ba tey dootu leen ci yéemu ndax ba mu la teree nga ziyaare ji yonent bi rek booba nga waroon a yéemu parce que buñ la ki la tere nga ziyaare ji yonent bi tukki ziyaare bàmmeelu yonent bi yàlla yónni ci yow yonent bi digal la ko boroom xam-xam yépp dëppoo ci sunna tudd ko almasahibul arbaa yépp dëppoo ci moom mu feddeeku lu dul ñenn ñu ko topp ci ay surgaam feddeeku na lee daal di def xarqul ijmaa taxaw fële daal di tere loolu ne loolu araam na ci ziyaare sab yonent bu la ko waxee loola moo la war a yéem kon kay léegi li muy wax ci Ali ibn Abi Talib dootu la yéem kon point yooyu lañ bëggoon a indi rek pour xam ne moom te wallahi des na yu bëree bëri yoo xam ne incha allah waxtu wu ñu amee jot rek danañ ci ñëw ci kàttanu yàlla incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp di jiital ziyaare bi sëriñ Xalifa Mbuub mi nga xamee ne macha allah tabaarakallah ñëw na indil ñu wax dëgg yàlla loo xam ne nëbboon na te mën nañ ko bañ a xam kon ni ma koy faral di wax rek waa mutasawwifoon yi duñ lañ bët des fois waaye nag nit ki koo ne dama ko topp fi ngeen jëm daa soriwul bu fekkee ñoom wahabi si dañoo jóg di tong-tongal mutasawwifoon yi ak di tong-tongal chiites yi nekk yóotu seenub sëriñ muy Ibnu Taymiya wax na loo xam ne wala yaas billahi taala moo gën a garaaw fuuf li nga xam ne moom la damay wax ne sax moom la chiites yi des fois di wax ndax xas-xas la rek chiites yi dañoo xas ñee moom mu xas ñi ndax ñaar point benn yi nga xam ne mi ngi ci minhaju sunna bi nga wax ndax waxoo ni waxi jàmbur la minhaju sunna la nekk nga indi